tibbe ci branchement saxaaba yi kon yanaabiul ulum wal xikami ak xam-xamu xikma xam-xamu xikma nag mooy al ilmu bil ashyaai ala ma hiya alayhi al ilmu bil ashyaai ala ma hiya alayhi kooku mooy xikma mooy mbir mum doon rek na mu nekkee nga xamee ko noonu loolu nag yàlla nee na may xool ku ma neex rek ma may ko xikma waaye képp koo xam ni may naa la xikma may naa la tuyaaba ju bari lool may naa la yiw bu bari lool kon yàlla nañu yàlla may xikma mbokk yi nag bokk na ci lii may xikma mooy ragal yàlla te ragal yàlla nag mooy imtisaalul awaamiri wa jitinaabun nawaahi su ko defee kooku mooy ragal yàlla fas foo xam ni suñ boroom dana ca d'accord wëlis yow noo xam ne yow noonu nga ko bëggee bokk na ci lii maye xikma akulul xalaal di lekk lu lew day maye xikma bokk na ci lii maye xikma bëgg seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci lii maye xikma tabaarakallahu ahsanal xaaliqiina di bari looy jàng alquran waaye bokk na ci lii maye xikma di bari looy julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mag ñu baax ñi dañ daan sonne lool dem ci képp koo xam ne yaakaar nañ ci yow wàllu yàlla sukk seeni oom ci ñoom ni leen ñaanal ma am xikma su ko defee nag ñu ñaanal la nga am xikma yemu ca sax bépp mbir boo xam ne buñ la ko joxee nga koy jëfandikoo mën naa gën a tax nga am xikma ñu baaxe la ko te yàlla tax fa tabarakallahu ndax xam-xam bi lu mu bari bari téere yi lu mu bari bari loo ko mokkal te amoo xikma fa tabarakallahu xam-xam boobu waxuma ne yow sax nga jariñu ci waaye pour nit ñi jariñu ci du yomb waaye bu amee xikma rek boo jàngee benn téere bii di Laxdari sax ànd ak xikma tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin sa xam-xam da nga ko mën a jëriñoo waaye sa xam-xam di nga ci mën a jëriñ ay nit bu baax a baax ñu jël foofu wa baadu damir ji nag la ñuy tudde faslul xitaab am na ñu ni yonentu yàlla daawuda alayhi salaam moo ko njëkk a wax am ñu ni saxbaan moo ko njëkk a wax saxbaan xam nañ ko ci arab fa tabaarakallah am ñu ni xuss moo ko njëkk a wax waaye daal boroom xam-xam yi liñ ci wax bari na waaye li gën a siiw nag boroom faslul xitaab mooy yonentu yàlla daawuda te bu ñu demee ci suratu Saad danañ ko fa fekk wa baadu ginnaaw ba ma santee yàlla julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallama falamma raaytu ba nga xam ni gis naa kasiiran ñu bari min tullaabil ilmi ci sàkkati xam-xam yi fii zamaninaa suñ jamono jile yajidduuna ñuy farlu lool ilal ilmi jëm ci xam-xam waaye nag wala yasiluuna mënuñoo egg ci xam-xam nee na jamono ji ñu bari ñoo ngi farlu pour sàkku xam-xam di ci sonn guddeeg bëccëg subaa ngoon waaye ndeysaan mënuñoo am xam-xam lan moo tax mënuñoo am xam-xam nag fa tabarakallahu insha allahu taala bu ñu dikkaatee ci beneen vidéo bi insha allah beneen émission bi ci lañ koy leerale haza wa billahi tawfiq wa huwa alhaadi bi manni ila sawa'i tariq subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin bil ashyaa'i ala ma hiya alayhi mahiyatu zaati alayhi kooku mooy xam-xam xikma léegi nag raja addu'a maa ngi yaakaar ñaan téere bi dama koo bind rek pour ku ko jàng ba pare ñaanal ma yàlla yërëm ma jéggal ma yërëm sama baay jéggal sama baay yërëm samay maam jéggal samay maam lii kan moo tax mu bind téere bi mina raaxibiina ci ñuy xemmem maanaam raja addu'a yi yaakaar ñaan lii di ma ñeel man borom téere bi waaw mina raaxibiina ci way xemmem ñi yéen ñi xemmem téere bi ba di ko topp rawatina ñi koy topp ci tabaarakallahu suñu site internet bi le tabaarakallahu di Al Mujtaba TV ñu tudde ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam comme niñ tuddee daara ji ñu koy firee daara Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak yéen ñi koy topp ci yeneen jumtukaay yi koy jàllalee yépp tabaarakallahu léegi nag al muxlisiina ñi di koy sellal ñi nga xam ni dañoo jël seen dund gi yépp ñu koy sellal bil fawsi ci ak texe su ko defee wal xalaasi ak mucc xalaas mooy firi mucc xilaas mooy firi tànneef moom la maam moo de bind xilaasu zahab mooy tànneefu wurus bi waaw xilaas xalaas xolaas pour yéen ñi koy jàng suñu mbokki taalibe yi ngeen jàpp ñetti baat yi musallas la dafa am arab lu ñuy tudde musallas mooy ñetti baat yoo xam ni ñoo bokk nun ko bindee waaye firi bi bokkul xam nga ayam nal bara istahdir baraat min adduna wa sibhul afal mulqa alayhi afaau ca maqsuur wal mamduud bu ibnu malik
ci badaxnaa bi hamdillahi fa huwa sanaau wa lin nutqi minhu bahjatun wa bahaau. loolu nag bu ngeen gisee ma dugg ci pour borom xam-xam yi ñuy diglu tabaarakallah ak waa daara ji pour ñu gën a yokk àlliwa ji bu baax ñun ñëpp. su ko defee xalaas nag mooy firi tabaarakallahu mucc, xilaas mooy firi tànneef, xolaas mooy firi segg xolaasul qahwa mooy kiy segg kafe gi. nee na nag ñu ngi sàkku képp ku jàng téere bi yàlla na nga mucc ëllëg. ñu ngi sàkku képp ku jàng téere bi yàlla na nga bokk ci tànneef yi ëllëg. waaye ñu ngi sàkku képp ku jàng téere bi yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne yàlla moo leen di segg, ñu bokk ci seggit yi nga xam ne seggit yu laab la ñuy doon. minar raaxibiina fi yawmi diini, keroog bis penc mooy bisu fayba. yawmal qiyaam dafa bari ay tur, tudde nañ ko yawmu diin, tudde ko yawmul jazaa, tudde ko yawmul aaxira, waaye nag yawmul qiyaam nag moo ci gën a siiw. waaye lu bari ay tur la ndax bis ba yéem ak mu yéeme. baada mastaxaartu, ginnaaw bi ma listixaarloo nag jàng ngeen ci xantaratul murid bi nga xam ni téere bii ma téye moom la maam Seex Seydi Haaji Malick way tudde ko xantaratul murid, di pont bi nga xam ni taalibe bi ci la mën a jaar pour egg ci yàlla. taalibe bi sàkku xam-xam ci la mën a jaar pour am xam-xam, noonu la tudde téere boobu. téere boobu nag taalim bii moom la jël way ko ay abiyaat. maam Ahmadou Bamba Seexul Xadiim suñu maam ju baax ji ci Tuubaa téere bii la jël way ko tudde ko Nahju Qadaa'il Haaja fa tabaarakallah. nee na nag avant may bind téere bi damaa def lu ñu tudde listixaar lu am solo la. mooy ngay dugg ci mbir moo xam façon boo koy defee nag am na ñoo xam dañuy jàpp ba seen julli ñaar rakkaan am dog yuñ jàng ñaan yàlla ne ko mbir mi kat dañoo bëgg nga wan ñu ci lu leer naññ. su ko defee nag yàlla ñu ngi lay ñaan nga wan ñu loo xam ni lu leer naññ lay doon boo ñu ko wanee ci mbir mi ñu dugg. yàlla wan leen, bu leen yàlla wanee nag ñu dugg ci mbir mi am ca ndam. bu leen yàlla wanee ni leen nag pour ñu xaar ba ca kanam ba benn instant ñu toog xaar. listixaar lu wér la tabaarakallah, te mag ñi fonkoon ko lool. ba ci sax bari waa na koo xam ni bu gisee ku mu bëgg a takk sax soxna day dem ni ko damaa bëgg nga listixaaral ma ko ba pare. su ko defee bu ko listixaaree ban ko ni kat baax na nangam ak nangam mu soog a dugg. waaye léegi moom tabaarakallah dañuy dugg ba ca biir sori lool soog a listixaar. yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndaw ñi, ndax dañuy wax ni laysa bi qaa'ibin man istashaara wala bi naadimin man istaxaara. amul kenn kuy dugg ci mbir diisoo ba réccu. doomu aadama képp kuy dem ak sa xelu bopp chaque jour da ngay réccu, waaye doomu aadama saa yooy dugg ci mbir di diisoo rek doo mus a réccu. dinañ ko jàng ci biir téere bi incha allah. waaye doomu aadama itam mbir mu muy dugg rek listixaar du mus a sooy, waaye mbir mu muy dugg rek bañ koo listixaar mën naa sooy mooy perte rek, bëgg mbir amul. kon baana mastaxaartu ginnaaw ba ma listixaarloo tànnloo allah yàlla taala kawen na ba ëpp xel. suñ borom kawen gi foo ko takk paasana ko. xam nga léeg-léeg nga dégg kuy firi naan taala yàlla mu kawe mi, taala yàlla mu kawe mi tabaarakallahu. xadara bi nag wëllu yi yàlla yu baree bari ñoom d'accordun taala yàlla mu kawe mi, ndax boo nee yàlla mu kawe mi rek mel na ni kon yaa ngi saxal ni am na yàlla ju fi ne yàlla bu suufee. kon danga naan taala kawe na ba ëpp xel moom suñ borom. kaweem gi foo ko takk rek xelu doomu aadama mënu koo takk. kon taala kawe na ba ëpp xel fii ci moom. nan la téere bi tudd mu ni wasammaytuhu tudde naa téere bi taalima mutaallim, xamal aji xam lu tariqa taallumi. mi ngi mel ni kon foofu la ñu yemal dars bi incha allahu taala ba yàlla andiwaat ñu ak jàmm. yal nañu yàlla may ñu àggale ko jàmm. subhaana rabbika rabbil